jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokki jullit yi ci réew mi bitim réew, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi di ko gunge ak cant jëmee ko ci soppe yi tabaarakallaahu nga xam ne depuis lii dal ci suñ kaw ba léegi dañ koo bokk yenu ko ndoor ak ñun, te musiba lum rëy rëy bu ko ñëpp yenoo rek mu woyof. moo tax lépp lu diisoon woyof na, lépp lu jafe woon yomb na, lépp lu sori woon tamit jege na. mbokk mi wax na ko sànq, wal fajiri juróom-ñaari fan a ngi nii émetterut, waaye mi ngi émettre ci xol yi. képp koo xam ne mënoo couper xolu doomu aadama yi, mënuloo couper wal fajiri. man ngaa couper nag signal bi, mais mënoo couper wal fajiri. wal fajiri ni mu tudd rek la tudd. fajar kenn mënu koo muur, fajar kenn mënu koo nëbbu. ku mënta nëbbu fajar mënuloo nëbbu wal fajiri. kon wal fajiri du dañ mukk di des di ànd ak askan wi. wal fajiri du dañ di des di ànd ak askan wi, di dab seen bànneex, di seet ruqaat yi la ca xew lépp mu di ko feeñal pour askan wi mën a xam li ñuy dund, mën a xam fi ñuy teg seen tànk. wal fajiri àndul ak kenn, contre kenn. wal fajiri daal dëgg rek la ànd ak. fu dëgg nekk rek wal fajiri ma nga fa. loolu kon ay kàddu la yu may ubbil sama rakk mu sant leen, gërëm leen tabaarakallaahu ci turu wal fajiri yëpp. waaye njëkk may jox Cheikh Mouhamadul Hafiz, dañuy jox directeur Moustapha Diop tabaarakallaahu mu wax, ngeen tàcc ko. su ko defee léegi muy andi ko ay kàddu, ndax moom jàmbaar la lool, taxawaayam rafet na. mu wax ci turu personnel bi fi nekk yëpp. jërëjëf.